أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ورضي الله عن شيخ الخليفة العام للطائفة المريدية الشيخ محمد المنتخى المكي حفظه الله ورعاه وأيده فينا ونصره وأتم ما نويته في سر وعلن ببركة شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا تعالى أبي المحامد أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ القديم قاد له الله ما اختار له bokki gannaaw ba ñu musloo ci yàlla mu musul ñu ci seytaane noo ngi sant sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñaanal ki fi nekkal Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu di Cheikh Mahamadinil Muntaxa yàlla sama borom dolli ko sàmm wuttu ko aarul ko boppam ba naal yi mu naal ci liggéeyal ko Sëriñ Tuuba yépp mu man koo matal ci saaxir ak ci baatin yépp yàlla may ko kàttal li te ñu ànd koog moom di ñaanal ngërëmal sunu borom luy dotti ko ci kaw Cheikh Ahmadul Xadim noo ngi leen di boole na yoo bi nu yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo ñu tibeeku sunu xol jëmee ko seen jëmm yi tedd yi te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbootam nuyoo boobu lim làmboo ci saayir ak baatin yàlla na ko yàlla sotti ci kaw ñëpp boolem ñuy topp jotaay xasida ñi baaxoo di ko def ci biit réew mi ak ci bitim réew yépp sotti ko ci aduna jépp rawatina Sénégal su ko defee tey jii ñu fas keeni ñëw firi xasida gi nga xam ne mooy taysirul mu'assaril maamuli fi tawassuli billahi wal qur'ani wa rasul muy xasida goo xam ne gu tedd la xasida goo xam ne xasida gu màgg la waaye xasida la goo xam ne xasida gu yàlla nangu la waaye xasida la goo xam ne gu kéemaane la te xar baaxe xasida taysirul mu'assaril maamul fii tawassuli billahi wal qur'ani wa rasul dafa jëm ci tawassul muy li gën ci diggante jaam bi ak boroom ci soxlaa ci yàlla dara mooy mu tawassul ci waay yàlla yi wala melokaanu yàlla yi lu mel ni mu tawassul ci gaa yu baax yi wala mu tawassul ci melokaanu yàlla wi di alqur'an wala mu tawsul ci ndawal yàlla di yónent yi wala yónent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida gi moom dafa làmboo lépp lu ñu tawsul manis na ko wax ndax tawsul ci yàlla ñaan ci kàttanug yàlla ak ci alquran ak ci yónent bi gis nga ko kaw suuf lan moo fi gën alquran lu tax mu gën mooy sifatun min sifaatillahi gannaaw ba mu jàllee yónent bi ñu ko wàcc moo gën ci yónent yëpp kon manis naa jàpp ne xasida gi manis naa wax ne moo féetee kaw ci xasida yi tabaarakallahu ndax ci lim tawsul la su ko defee muy xasida goo xam ne nag liy tegtale rek nangu gi nga xam ne sun borom nangul na ko sëriñ bi tabaarakallahu xasida koor la muy ramadaaniya ci ramadan la ko sëriñ bi taalif jëmee ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nem daf ca taysurul asir ba waaye dana tegtale xasida goo xam ne xaaja bu waay am billahi lasi laa ilaha illa huwa soo ko ci fasee te sellal ko sun borom moo gën a garaaw kun moo gën a gaaw kun maanaam aaja bu waay mën a am ak lu xaaju ba rëy rëy ak lum toll soo ko fasee ci xasida gi yàlla faj ko même bu dul lool sax te bay di sax 236 la te 236 mooy kun fa yëkkoon même bu bay di tolluwutoon lool sax xasida gi ci boppam rek dafa gaaw ci faj xaaju rawati nag bi mu tolloo kun fa yëkkoon nga xam ne bay di yëpp tey boo ko xoolee moo lay jox 236 tolloo kun fa yëkkoon kon kooku geneen jagli la kon aaje bu waay man di sàkku ci yàlla soo jàngee xasida gi na nga xam ne jaar nga fi nga war a jaar kenn du la sikk aajo boo mën a am rek jàng fi nga war a jaar waaye ñaan nga ko fi nga ko war a ñaanee waaye ñaan nga ko ki nga ko war a ñaan waaye tawsul nga fi nga war a tawsul te nag tabaarakallah fépp foo jëm ci yàlla boo jaaree ci buntu ba da ngay gaaw yegg te itam nag la ngay ñaan yàlla daf la koy gaaw jox rawatina nga jaar lu mel ni alquran rawatina nga jaar lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye jëm ci yàlla kon xasilal goo xam ne dafa jëm julli ci yonent bi waaye xëyti tawhid yépp làmboo na ko moo xam tawhidul uluhiyya wala tawhidul ubudiyya tawxiidu rububiya tawxiidul asmaa wa sifaat melokaanu suñ borom yi turu suñ borom yu selli ak wéetal yàlla ci kennam ga bañ koo bokkaale ak kenn gis nga ko xasidaam yépp daanaka noonu loolu ca lañ jëm kon xasidi gi genn la ca kon nam defoon taysirul asir rek la defaat ci xasidi gi waaye bee nag taysirul asir moom la tudd bii nag taysir muassir waaw kay bisimilah baax na taysirul muassir mooy yombal loo xam ne lu ñu jafeel la loo xam ne soo doon misaal da nga naan ñëpp yokkot nañ ca naa waaw lii moom jarul ñu koy wutati lépp lu la të rek nga xam ne masalan ci misaal nga ne jàng xasida gune wala jàng alquran ba sonn sàkku nga ñaan ba sonn boo ñëwee nag ci xasida gi nag xasida gi moo la war a jox la ngay ñaan yàlla al mu'assar ismu mafoon la mooy loo xam ne dañ koo jafel
nga xam ne nit ki da koo ñaan ba sonn mu wóor ko na ko lii kat bu dem ba yàgg sax moo ci xam lii daal mustahil la du mu ko am mukk. loolu nag boo ñëwee ci xasida gi yàlla defal la ko moo tax tuddeel ko taysirul asir. mënoon na ko tuddee rek yombal lu jafe waaye nag lañu jafeel nga xamee nit ka koy ñaan defe na ne mustahil la ci mënatul ko am kooku moom la tuddee xasida gi taysirul muassar te mooy almaamool nag. waaw nga xamee nit ki daal mu ngi mbébét ne adduna daal bëgg naa fi nangam àllaaxira daal bëgg naa fa nangam waaye daal lii ñaan naa ko ba sonn gisuma ko est-ce que lii dinaa ci jot dem ba yàgg sax mujj fàtte ko sax. waaw dem ba fàtte ko sax kooku su jàngee xasida gi tëqoog moom yàlla dana faj la muy mbébét moo xam adduna la wala àllaaxira. ndax bi nga ñëwee di jàng xasida gi dangaa tawsul fi nga war a tawsul mooy ci yàlla ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax kon tabaarakallahu mu ne bismillahi soos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àdduna arrahimi buur ba daa ji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. mu ne maa ngi tàmbalee ci tudd turu yàlla sun borom mi nga xam ne ñëpp moo leen di xéewalee ci àdduna ña ko gëm ak ña ko wéddeeg ña ko gëm sax ci di ko mooy ñëpp moo leen di bokk di xéewalee ci yërmandeem fii ci àdduna waaye mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. haasa xasida gi nag taysiru mooy aji yombal almuassari la daluñ jafel almaamuli ca mbébét ya fii tawsul ñi def ko ci tawsul billaahi ci yàlla billaahi di max naa ci kàttanu yàlla wal quraani ak barkeb alquran war rasul ak barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne xasida gi maa ngi ko tuddee li nga xam ne nit ki da koy mbébét ñépp ne lii dafa dëgër sawaay te ngay bàyyi lii mënoo ko am de mu ne dama koo def rek ngir tuddee ko taysir googu bokk sa taysiru asir de taysiru asir mooy fekk lu jafe nii rek dégg nga mooy fekk lu jafe mu yombal ko waaye nag taysirul muassar ak taysiru asir bokkuñ. taysiru asir mooy nga fekk lu jafe nii rek xëy na man bu ma ñëwoon sax mën naa bañ a jafe mën naa jafe ci yow waaye lii nag ñëpp la jafe yow nga def ne lii kenn mënu ko am mu jafe ñëpp ko jafeel. xam nga léeg-léeg da ngay soxla loo xam ne maanaam koo ko wax rek dana lii ñaataat laa ko soxla mënuma ko am parce que moom ci boppam rek ki nga koy jàmbat ci moom la njëkk a jafe waxuma la yow mi ngi koy jàmbat kon nag taysirul muassar yi bokk na taysiru asir nag mooy man yàlla mën na maa defal taysiru asir lu ma bëgg mu yomb te yow ci sa bopp yow amoo ko waaye taysirul muassar boo ñëwee ci man sax da ngay fekk ma la li nga bëgg kat man mi ñaataat laa ko bëgg te mënuma ko am kon loolu mooy taysirul muassar yi. lii maa ngi koy bébét leen gis ci nit ñoo xam ne da ngay gis ku naan la lii de maa ngi ko ba ma ko commencé mbébét kenn xamul keñ la ak ma ko bëggoon am sama dund. loolu mooy taysirul muassar almaamul. mu ne xasida gi mooy aji yombal lañu jafeel ca mbébét yi nga xam ne dañ koo jafeel ba koo dem rek jàmbat ko mu du mooy la lii ñaata at laa ko commencé sàkku te mën ma ko am waaye mu ne nag saa boo koy jàng jaar nga fi nga war a jaar ndax dañ koo def ci yéeg ci kàttanug yàlla la ñuy yéeg jëm waaye dañ koy tawsul ci barkeb alquran di max naa téeméeri saar yee fukki ak ñeent yëpp benn bu ci nekk da koy indi tabaarakallahu li ko tàmbalee moo xam ca faatiha ba ak baqara ba bu paree nag indi ñaanuk boppam gis nga ba muy indi ñaan ya indi faatiha indi baqara kim njëkk a jéggalu dafa njëkk a jéggalu yàlla jéggalu ñaari way juróom doog a jéggalul mboolem jullit ñëpp indi ala amrana indi nisaa yooyu yëpp dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ñëpp nag du leen fàtte su paree nag doog a indi saar ya doog a ñaan nag li nga xam ne moo di ak soxlaam loolu mooy dañ koo def ci tawsul ci kàttanug yàlla la ñuy yéeg jëm ca moom waaye nag dañuy tawsul ci barkeb alquran waaye nag yonent bi ndax saa bu jëlee ci yonent bi dana wane kat mooy yonent bi dana indi aw turam loolu nag mooy barkeelu ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bala moo ñaan dafay indi alquran ja julli ci yonent bi ak saabaam yi doog a ñaan soxlaam su ko defee nag day bàyyi xel ngir bëgg suñu borom nangul ko la muy ñaan tabaarakallahu kon nag xam naa ne dana wutee nañ defoon taysirul asir ba nga xam ne saar wuñ yegg rek dañuy taxaw firi baat ba tabaarakallahu ci taysirul asir ba nañ ko doon def ca jotaay ya tabaarakallahu ndax jamono laajatut ko dafay yàgg te itam jotaay yi day bëri lool kii topp xasida gi mën na cee bañ a jëriñu lu bëri waaye saari alquran yi moom ki xam tafsiru alquran wala mu xam alquran lenn ci ay aayam wala saari lu ñu firi rek su delloo ca saar ya danañ ko waxal ngëneel ya waaye fii moom dañuy ñëw rek ngir firi baat bu ñu yegg saar wa rek ñu wax saar wa ci boppam ana lan lay firi jàll waaye duñ dugg naan aaya ji la nekk ak mooy riwaayatu warsaak ñaata aaya la ci riwaayatu warsaak xafsa ba comme nañ ko defoon ca taysirul asir ba bii kon dañ koy firi rek jàll kon daal lii mooy aji yombal lañu jefeel ca mbébét ya ñu def ko ci tawsul ci kàttanug yàlla ak barkeb alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bismillah yi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay aji xéewalaa koon bépp mi def ci àdduna arrahiimi buur ba di aji yërëm ku ko soob ci alaxira wasalla yàlla julli allahu yàlla
ala sayidina ci kaw sunu sang bi muhammadin turam di muhammad wasallamu te mu sëlmal ca moom tasliman akuk sëlmal mu ne maa ngi tàmbaliwaat ci tudd turu sunu borom bu sell wu màgg wi yàlla mu di xéewalaa ko ñépp ci àddina tey ajiram ku soob ci àlaxira maa ngi dagaan ci moom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii di sunu sang bi turam di muhammad yàlla na yàlla dollee sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmain matlawul xasidi gi nag mel na ni xasidi gi baxru rajas la mooy mustafilun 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 yaqulu taalibul ilahi wa rasul mustafilun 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 ahmadu rajiya rida in wa xabool muy juróom benn mustafilun yi ci la ko tëgg su ko defee nag tabaarakallahu bayit bu ci nekk dafay amee daaneel boppam lu mel ni yaqulu taalibul ilahi wa rasul xaafiya bi nga laam la daanoo bayit bu njëkk bi ahmadu rajiya rida in wa xabool misra bu mujj ba tey ñaari misra bu njëkk beeg bu mujj bi yépp laam lañ daanoo bayitub ñaareel bi gis nga ko nuun la daanee bayitub ñetteel ba miim la daanee bayitub ñeenteel ba jiim la daanee noonu la ko toppee ba tabaarakallahu man ngeen a xasidi gi jeex yàlla na nu yàlla fayal seexul qadim yaquulu wax na taalibul ilaahi aji sàkku yàlla wa rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nag ki nga xam ne foo ko fekk càkkutéefam mooy wut yàlla ak yonent bi lu koy jëmale ci boromam li koy xëcc di ko yóbbu ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nee na kooku nag mooy wax ahmadu turam mooy ahmadu bamba raajiya mbir mu muy aji yaakaar ridaa in ngërëmal yàlla wa xëbool akuk nangulam nee na man mi nga xam ne daal fu ma fekk damay wut yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sama tur mooy ahmad maa waxati maa waxoon xasida yi jiitu maa dellu waxati waaye nag maa ngi yaakaar ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala ak nanguluk suñu borom kon xasida gi bi ko sëriñ bi di taalif da doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee ci maqaamam ahmadiya moo tax mu ne nag ki wax mooy ki nga xam ne boo ko fekk rek guddeem ak bëccëm ak yépp mooy wut yàlla ak yonent bi di yaakaar nag am ngërëmal yàlla ak yonent bi di yaakaar nag am nanguluk yàlla ndax jaam bu ne lii rek ci la war a nekk fexe nag ba yàlla gërëm la nangul la su lu yàlla gërëmee nangul la rek tabaarakallahu nga dal di am lépp sahaaba yi lu ñuy bëri ak looy nettali seen jëloore lañ doon xeex lu muy bëri ngërëmal yàlla rek la doon wut ak yàlla nangu leen ñoom ñëpp am nañ ko mu ne am dana ma cant ak cant li man ñeel yàlla mi nga xamee ne man na xéewee na alina ci ñun bil quraani al quraan dégg nga wa bi safihe ak ka nga xam ne moo di aji ramm ji wa bi sahri ramadan ak weer wi nga xam ne mooy weeru koor musalliyan mbir mu mooy aji julli alal karimi ci kaw aji tedd ji di yonent bi al akrami ka gën a tedd ñépp muhammadin turam di muhammad baabil huda kay buntum njub al muassam kadu kuñ màggal wallaali ak ñoññe wasax bi ak saxaabam ya sawil min haaji ñey boroom ngir ma maa jàlla ba fileeg bi jëlis na dégg nga adduha a ñaanuk nit ki fileeg bi jël na ko rek xadaa alhaaji ak pajuk xaajoom mu ne dana ma sant ak cant yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewalee alquran xéewale gu ñu yàlla xéewalee yonent bi itam dafa bokk ci xéewal yu ñu yàlla xéewalee yàlla xëñ na ko ñépp jox na ko ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat waaye nag day fekk nag nga bokk ci ñuy digli lu baax tere lu bon mooy tax na nga bokk ci ñu yàlla tagg ci alquran ok waaye weeru koor itam noonu yàlla xañee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen xeet yu fi jiitoon yépp wàccuut ko ci ñoom noonu la leen xañee weeru koor wi yonent yi fi jiitoon yépp amuñu woon weer ñun rek ñoo am weer woo xam ne saa bu ñëwee dañ naan dañ ko woor ba mu jeex yonent yi amuñu woon loolu kon lii yëpp ay xéewal rek la alquran xéewal la bu tukkee ci yàlla mu jox na ko mu wàcc ko ci yonent bi mujj ci yonent yi ba tey yàlla jox na ko ñun ba tey xéewal la weeru koor ba tey ñun rek ñoo ko am kon lii yëpp ay xéewal la même laylatul qadar ba tey dafa bokk ci xéewal yi mu ne ba tey maa ngi julli ci yonent bi nga xam ne mooy aji tedd ji mooy ki gën a tedd képp ku yàlla bind ñépp moo leen gën a tedd kon gis nga ne li mu njëkk a tuddee yonent bi mooy alkarim bala ma ko tuddee muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na kooku ne turam mooy muhammad nee na mooy buntum njub képp ku jaarul ci moom doo yegg ci yàlla kon nag day firndeel xasida gi buntu la jaar rek muy ci yonent bi moo tax mu tuddee ko li mu njëkk tuddee yonent bi mooy baabil huda buntum njub waaye mooy koo xam ne ku ñu màggal la yàlla julli ci waa këram ak saabaam yaa nga xam ne ñooy borom minhaj mooy ñooy borom ngir mi buñ ne ngirum yonent bi sahaaba yi ca dëgg-dëgg ñoo tax ñuy wax ndax ñoom la ñuy roy sahaaba yi kan lañ doon roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñan la ñuy roy muy sahaaba ya bu nekk fi léegi nit ki nag mi ngi ñaan yàlla di ko may fajuk xaajoom yàlla julli ci waa kër yonent bi ak saabaam yépp moo tax mu ne maa jàll ba fi léegi bi gis na adduha ñaan addaa alxaaji fajuk xaajo feeg nit ngi ñaan daal yàlla jox ko la muy ñaan maa ngi ñaan suñu borom mu julli ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yaa xam ne ñooy borom ngir ma alminhaj buñ ko waxee moo di ak tariqul waadihu yoon wu leer naññ
comme li alquran wax ci suratul tabarakallahu fi tanzil al maida aya 48e aya li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaj kon minhaj moo yoon woo xam ne amul benn lëndëm amul benn pakk-pakk dafa leer naññi nga xam ne ku ca jaar rek da nga yegg na loolu li muy firndeel mooy ku topp saxaaba yi rek faaw nga yegg kat topp saxaaba yi faaw nga yegg mu ne wa baxdu fal qasdu bisal maquuli ridal ilahi wa ridal rasuli qultu musalliyan ala xayril basar wasa tawassulin bi asma'i suwar mu ne wa baxdu gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi fal qasdu jubluwaayu xasidi gi boo ma laajoon waaw xasidi gi moom lan nga ci jublu lan nga ci bëgg a def lan nga ci bëgg a tawsul mu ne fal qasdu jubluwaayu xasidi gi bisal maquuli ci gii wax ridal ilahi muy ngërëmal yàlla wa ridal rasul al ngërëmal yonent bi mu ne daal boo ma laajoon waaw xasidi gi moom lan la ëmb muy ngërëmal yàlla ak yonent bi ku koy jàng am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent bi ay itam man mi ko taalif dama ci bëgg a am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent ki koy jàng am ci ngërëmal yàlla am ci ngërëmal yonent bi man xasida gaangoo képp ku ko jàng amul sikk ne yàlla dana faj saajo ne xultu wax naa kon nag musa leen di aji julli commencé nag ala xayril basar ci kaw ngën ci mindeef saa tawsulin di borom tawsul bi asmaay suwar saari alquran yi nga xamee ne téeméer lañ ak fukk ak ñeent kon mu ne nag wax naa ne commencé naa xasidi gi nag gannaaw ba ma leen waxee xasidi gi ngërëmal yàlla laa ci wut ak yonent bi ki koy jàng am ci ngërëmal yàlla ak yonent bi maa ngi commencé nag di julli ci ngën ci mindeef ay saa bu mu jullee ci moom damay tawsul ci saari alquran yi doog a ñaan yàlla sama soxla ngir yàlla nagul ma commencé yi woo yàlla ci ismu saat nga mu ne yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa man ladayhil fawsu wa naimu waaye dafay tudd leen rek mu yóbbaale lépp ndax dafa wax ne maa ngi tawsul ci saari alquran yi ay ba tey asmaullahil husna yi muy 99 tur yi nga xam ne rot nañ ci alquran yonent bi nee na ku leen mokkal tàbbi aljana sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ba tey 99 tur yëpp da ko ci indi itam fukki saar yi dégg nga téeméeri saar yi nga xam ne ak fukk ak ñeent yoo am ci alquran yépp mu indi leen tabaarakallahu mu ne yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow muy xéewalaa ko ñépp ci àdduna yaa rahimu tey aji yërëm ku la soob ci alaxira yaa man yow yaay ki nga xamee ne la day yi nekk na fa moom alfawsu texe wan naxiimu ak xéewalu aljana ya yow yàlla maa ngi li woo ci ismu saat mooy turu njëkk ci asmaullahil husna yi rahmaanu topp ci rahimu topp ci noonu la koy toppalante bu ca wooyee yàlla dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wooten bi loolu rek lay tegtale dégg nga pare na ko maa ngi lay ñaan barkeb fatiha nangam nang ma may nangam maa ngi lay ñaan ci barkeb baqara noonu la koy toppee ba alquran ji yëpp jeex xasida gi turu yàlla yi mag yi kaw yëpp mi ngi ci ay itam alquran ji nga xamee ne dara mënu ko féete kaw mi nga ca ay tur yonent bi nga xam ne benn tur mënu ko féete kaw ba tey ma nga ci kon xasida gi lépp lu làmboo moo tax ma di woo naal yow mi xéewalaa kon ñëpp ci na tey aji yërëm ku la soob ci àlaxira te aji yërëm ku la soob ci àlaxira yow yàlla yow yaay buur bi nga xamee ne lu ñuy tuddee texe ak xéewlu aljana yi képp ku bëgg a texe dugg aljana dund ci xéewlu aljana da nga xam ne faw wuudee nga topp suñu borom subhanahu wa taala jaare ko ci buntu bii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li alquran di wax ne inna lil muttaqina inda rabbihim janaatu naim borom ne ñiy topp li ma leen sant di wëttandiku li ma leen tere ñooñu danañu bànneexu danañu xéewu ci aljana xéewal yoo xam ne du dog waxaat ne taxarifu fii wujuhim nadrata naimi boo leen gisee ci biir aljana seen xarxaram yi da nga gis jeexutu xéewal gi seen xarxaram yaa nga billi tàlli lool ko wax na ko ci alquran ay yoon fii janaati naim janaati neem ñëw na ci alquran ay yoon inna lasina amanu wa amilu salaati lahum janaatu naim jaxal ne min warsati jannati neemi mulku yawmi sin lillahi yanku baynum fa lasina amanu wa amilu salaati fi janaati naimi inna lasina amanu wa amilu salaati yahdihim rabbuhum bi imaanihim tajri min tahtihim lanaaru fi janaati naimi wala wa anna ahlal kitaabi amanu wa taqaw la kafarna anhum sayyi'aatihim wala adxalnaahum janaati naimi kon nag yàlla nañ ci bokk jaay sayyidil wujuudi sallallahu alayhi wa sallam liñ bi neen yow yàlla yow yaay ki nga xam ne nekk na fa yow lu ñuy tuddee texe ak xéewal ya di max naa képp ku texe bay xéewu ci aljana rek baarakallahu kooku topp yàlla moo la ko may ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo la fa dugal waaye dugal gi itam ci ngëneelam ci mbaaxam la waaye jëfoo loolu yóbbu aljana yàlla na ko loo may woowee naan ma yàllaw yaa rahmaanu yaa rahimu yaa man la dayil fawsu wa naimu ne ko salli yàlla na ko julli wa salliman te salmal ala muhammadi ci kaw muhammad wa alihi ak ñoñña asihaabi ànd ak sahaaba ya alhummadi ña di ay santkati yàlla yàlla nga julli te sëlmal moom laa lay defee ci kaw yonent bii di muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax mooy bunt bi yàlla nga julli ci waa këram ak sahaabam ya ña nga xam ne ñoom ñëpp ay santkati yàlla lañ sahaaba yi ñoom ñëpp ay santkati yàlla lañ santkati yàlla moom defe naa ne nga yem ci tii sa jaasit ñi woote te barakalaatu duñ ko defee ci kër gi bàyyi sa alal ay sa doom
bàyyi sa lépp bàyyi sa alal jaay ko rek ngir fexal islaam taxaw wa ali julli ci waa kër maasiya bi ànd koog saxaabaam ya alhumma di ñe de ay santkati yàlla bayru boobu da ngay wàcc ndax nga mën koo dégg da nga naan wax firan na yàlla na nga jéggal lii ñeel ma li waalidaya ak sama ñaari way jur wal muslimiin ak jullit ñépp hurmatil fatihati barkeb fatiha al muhassama lada luñ màggal wa suratil baqara ak ci barkeb suratul baqara al mukarama lada luñ teral aqbalan te yàlla na nga nangul ma sax yaa gii jëf muy xasidi gi dafa bokk ci turu xasidi gi ne yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma jéggal ma njëkkee boppam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee noon bu ngeen di ñaan da ngeen njëkkee seen bopp doog see teg ñi aju ci yéen seen ñaari way jur wala seen njaboot seen soxna yàlla nag ma jéggal sama ñaari way jur ñëpp jéggal jullit ñëpp barkeb Fatiha mi nga xam ne saar la wuñ màggal ay itam ci barkeb suratul baqara yi nga xam ne saar la wuñ teral teral gi rek mi ngi yem ci moo ëpp ci saari alquran yi loolu rek ndam la ci ay Fatiha moo gën a tuuti saari alquran yi man nga ne nga anta gënul ci tuuti sax ci ay aaya ak ci ay araf ak ay baat wala soo ko doon misaal ñoo xam ne sax duñ ko boole ci alquran ndax def nañ ne tuuti dafa tuuti ñoo xam ne boole laajo waaw lan mooy alquran jàpp nañ ne baqara ba naas rek la fekk Fatiha moo njëkk ci saar yi kat ndax mooy saar yëpp bu ñu laajee bu ci gën mooy Fatiha mooy ndey alquran bu fekkoon am na ku ko jur Fatiha moo ko jur xoolal nu mu dawee seen yaay nu mu dawee ay saar yëpp bi ci gën a mag suratul baqara moo ëmb aaya ji gën ci aay yi loolu ba tey ndamoo na ko kon moo ëmb aaya ji gën ci aay yi Fatiha mooy saar wi gën ci saar yi waaye suratul baqara moo ëmb aaya ji gën ci aay mooy ayatul kursi yi maa ngi la ñaan yàlla na ma jégal sama ñaari way jur ak jullit ñëpp barke Fatiha ak suratul baqara Fatiha gi nga xam ne gu ñu màggal la waaye suratul baqara mi nga xam ne saar wu ñu teral la teral na ko ba jël aaya ji gën ci aay yi dugal ko ci biiram ay Fatiha ba tey yàlla màggal na ko ba képp kuy julli boo ko julliwut du baax boo ko waxut sa julli du baax mu ne nag kon yàlla nag ma nangul jëf ji muy xaside gi yaa maliku woo naa la yow muy buur alquduusu buur bay sellaakoon bi assalaamu woo naa la yow muy borom jàmm ji yaa muuminu woo naa la yow muy aji wuululoo sab jàmm bu la neex almuhayminu woo naa la yow muy aji jàkkaarloo lépp di gis lépp la allaamu tey xamaakoon bi salli yàlla nga julli wasallim te salmal kulla waqtin ci wépp waxtu sarmada faw alla raisi ruasa yi ci kaw njiitul njiiti ahmada turam mooy ahmad sallallahu alayhi wasallam ali yàlla nga julli ci waa kër wasan bi ak saamam yaa nga xamee ne al arbaaw ay xarab yu sell lañ ali dégg nga mën ngaa yem foofu kon yàlla maa ngi la ñaan yow muy buur sellaakoon gis nga suñ borom moo ne huwa laahu la si laa ilaaha illaa huwa al malikul quddus mooy buur boo xam ne tëqu dara lu tax yàlla wax malikul quddus xam ne buur yi adduna yi dañoo tëq donte ay buur lañ dañoo tëq dañoo tilim moo tax bu tuddee boppam ci alquran maliku rek day wax ne buur bu sell la bokk na buur yi adduna yi salaam ci yàlla mooy ku mucc ci bépp ayib mooy koo xam ne dafa sell mucc ci bépp ayib ñi ko firee jàmm rek ay borom jàmm ji te kum jàmmal nga am jàmm waaye almu'min ci ñëwee ci am nit jullit lañ ko wax mooy ku gëm yàlla bu dee ci yàlla la nag tur yàlla yi moo ciy wóoruloo ab jàmm bu ko neex muhaymin mooy koo xam ne lim sàkk lépp mi ngi koy gis mi ngi jàkkaarloo moom al allaamu mooy ka nga xam ne dafa dëñ kumpa dafa xam lépp am lu mu xamut moo tax bam ne al muhayminu mu ne al allaamu mooy dafa dëñ kumpa doomu aadama dafa bañ kumpa yàlla allaam la dafa dëñ kumpa mooy lépp la xam yàlla na nga julli te salmal ci waxtu yépp ci bi nga xam ne dafa yëpp njiit yëpp mooy seen njiit turam nag mooy ahmad yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam bi nga xam ne ñoom ñëpp arab yu sell lañ ci arab loolu buñ ko waxee jubluñ ne sahaaba yëpp arab lañ ay tagg rek la buñ na arbaaw mooy surahaa u kullasu maanaam loolu mel ni rek nga tiwul ma ne ma yaa baax boo dema yaa baax takk nga ne ma yaay nangam yaay kilifa gi yaay sëriñ bi ku ne ab sëriñ laa waaye loolu aw tagg la rek ku ne sahaaba yi ay arab lañ mooy dafa jubloo tagg ne sahaaba yi ñu sell rek lañ sell lañ ñu baax lañ bi aali imraana wa bin nisaa'i wa qaddisanni abadan min kulli ma suuni wa aminan wa sallima yàlla maa ngi lay ñaan bi aali imraana barkeb aali imraana wa bin nisaa'i ak ci barkeb suuratu nisaa'i wa qaddisani yàlla nag ma sellal abadan faw min kulli ma yasuuni ci lépp lu may naqari aminan yàlla nag ma wóoluloo wa sallima te yàlla nag ma doolee musal nag ma doolee muccal dafa indoon yaa malikul quddoosu baatab quddus boobu nag gis nga sëñ bi bu indee tur yàlla loolu lay ñaan suñu borom mu defal ko taysir bi itam loolu la defoon taysir ansib ba maa ngi leen yàlla nag ma sellal faw ci barkeb Ali Imran ak nisaa yi yooyu saar yooyu yëpp booy xool la ñuy jàngale nit ki nan lay def ba sell la moo xam ca xariya Ali Imran ak nisaa yëpp nan lay def ba sell rek lay jàngale mu ne yàlla nag ma sellal faw
képp Al Imran ak Nisaa yi ci lépp lu may naqar yi loo xam ne su ma ko gisee sama jëmm wala sama téere jëmm mu naqari ma yàlla seetalal ma ko ba mu set wicc tey nag ma dollee sécurité ma am sécurité kóllite yàlla ma dollee musal ma mucc ci saayir mucc ci baatin indi na turu yàlla boobu di maliku ak quddus ak salaamu ak moominu ak muhayminu foo dafee boole ci bayit boobu doomi turu suñ borom dégg nga min asmaa illahil husna mu bokk ci yàlla yi gën a rafet barakallahu moominu ne mooy ki nga xam ne bi mu yónnee yónent yi mi leen yónni ci boppam moo leen jox liy firndal ne moo leen yónni muy ay muxjisaat yu leer naññ kawtéef yu leer naññ moo tax buñ ko firee ci nit rek moominu bu dee ci yónentu mooy koo xam ne al musaddaqu rusuluhu bil muxjisaati wal ayatil bayinaati ki dëggalal ay yónentoom ci ay muxjisaat ak ay yu leer nañ moo leen jox téere ya leen muxjisaat yi ñuy feeñal moo ay minu nag mooy ki jàkkaarloo lépp mooy arraqibu ala kulli xalqi yi koo xam ne dafay fuglu bépp mi def maanaam mi ngi gis lépp assalaam mooy borom jàmm ji waaye mooy al munasu an kulli naqasin allati salima min kulli aybin ku ñu setal ci bépp manki di maanaam amul benn manki amul benn tëq-tëq ci na ci bépp ayib moom borom bi subhaanahu wa taala al muminu mooy aji wóoluloo ku ko neex suñ waxee ci ab yonentu nag mooy koo xamee ne laa ko jox luy tegtale ne ab yonentu bi yàlla la ci ay muxjisaat ak i téere yuñ wàcc moom téere ba mu wàcc ci moom hasiisu woo naa la yow muy aji not ci sa kattan te kenn du la not yoxal jabaar woo naa la yow muy aji am kattan ji aman yow yaay ki nga xam ne day yi nekk na fa moom an nafoo njëriñ yépp wal idraaru ak lor yi julli yàlla na nga sax dàkk di julli wasalliman te salmal alal wahiidi ca kaw aji wéet ja ci biir mbindeef yi haamidi kadi sant katub yàlla ba al mahmuudi kada kuñ sant ahiid aji jeng wër lépp luy yoonu neen jëm ci yoonu dëgg al yàlla nga julli ci waa këram wal ashaabi ak sahabaam ya nga xam ne lil faida mooy ñooñ njëriñ da ko ñaan bi hurmatil xoqoodi ci barkeeb xoqoodi nii la ma namu ci xoqoodi mooy al maida saar wu ñuy wax maida suñ borom nga julli tabaarakallahu ulmal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne al wahid fil wara di maanaa mooy ki wéet ci biir mbindeef yépp moom kenn la ku yàlla ber sant ko tub yàlla la foo fekk daraan sonn di sant yàlla ci bëccëgam ak guddeem yi di naafale Mahmoud la yàllaa ko santal boppam ahid la ahid dafa waxoon ne bokk na ci turamee sax na ci hadis mu yowmal qiyaamee ña ko gëmoon topp ko ñëpp moo leen di jengal ñi wëli safara bëggoon a dem safara ci aw xeetam moo leen di jengal ñi wëli safara mooy firi al ahid mooy koo xam ne dafa wan gannaaw yoonu neen jëm ci yoonu dëgg yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam yaa nga xam ne ñi ñu yàlla yépp ñoo ca jiitu maa koy ñaan moom yàlla di ko jaaree ci barkeeb maida al xoqoot tax mu tuddee ko bi hurumatil xoqoodi dafa bëgg woyu ñëw suñ borom bi muy tàmbali dana yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil xoqoodi nga ko yéen ñi gëm nag ni matal kóllëre yi al xoqoot mooy kóllëre yi li ma namu ci baatu xoqoot mooy ni maida saaru maida kon woo naa la yow yàlla muy aji not ci sa kattan al asiis mooy aya asiisu asiis mooy buur boo xam ne dafa not lépp te dara du ko not ñuy wax yàlla baxee mooy yàlla moo di asiis mooy alqawiyu alqaalibu allasi laa yuxlabu xam nga dana firi ku tedd ba muy firi fii mooy koo xam ne dam kattan te moo not lépp te moom kenn du ko not aljabaaru nag waxee ci nit mooy mbër-mbërlu diw day mbër-mbërlu ndax nit mëntu nekk mbër borom kattan dëgg-dëgg borom kattan dëgg mooy yàlla mooy allasi qaxara jami al ibaadi wa huwa alqaahiru gam wax foo ko ibaadi yi ku not kaw ay jaamam kooku mooy mbër tubaa tontoon waa ji rek ko mbër laa damaa bëgg nga ñaanal ma ak yi caaju sëñ bi ne ko noo def ak mbër di daan ñi mbër moom koy mooy jabaaru boo daanee suba ñi daan la ban mbër nga mës a gis mu ngemb ci làmb ji di bëri ba pare te kenn daanu ko mu ko noonu kon yàlla nag moo ci daan ñëpp ña nekk ca bàmmeel yëpp fu ne yàlla ma leen daan te kenn mëntu jóg kon woo naa la yow muy aji not ci sa kattan woo naa la yow muy aji xam kattan ji yow mi nga xam ne sa kattan nekk na ci kaw jaam ñëpp mi nga xamee njëriñ yëpp nekk nañ ci fa yow ak lor yi di max naa njëriñ ci yàlla bee ko ku nekk ci ay lor ba tey yàlla la ko teg yaa ma la di nafa wal idara doo bokk ci li war a xalam mooy nangu dogaluk yàlla bu njëriñ nekkee ci yow na nga sant xam ne moom la même itam lor bu tegee ci yow na ngay muñ xam ne moo la ko teg dana ko tegg naal yow muy borom kàttan lu toll noonu nag yow mi nga xam ne njëriñ ak lor yaa ko moom yàlla du julli te sëlmal ci yonent bii di aji wéet ci biir mbindee fi moo di sant katub yàlla ba mooy kañu sant ga mooy aji jeng walis yoonu neen jëm ci yoonu dëgg
yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yaa nga xam ne mooy ñooñ njëriñ maa ngi la koy ñaan ci xormaay saar wi nga xam ne moo di suratul maida ci barkem maida li muy firi rek moo di ak taabul ab taabul lay firi xew léegi tabaarakallah ñi di ci teg ñamak xoog naa ne ñi def anniversaire roy nañ ko xemraana moom aw nit la rek ñooñ xemraana baqara nag li muy firi mooy nagu jigéen li muy firi mooy lu hubbi téere bi xam ne moo hubbi téere bi di alquran moo ko hubbi caabi ji bala jàng kaamil bi faaw moom ngay njëkke bala ngaa julli faaw mu ngay njëkke moo tax ñu far tuddee ko fatiha